sadid lisaani rabbana ba mën a jóor. Sëriñ Amar Fall Mbacké mi ngi feeñ jamono ci atum 1288 de l'hégire dëppoo ak 1871 ci atum tubaab ca Paatar waajuram wu góor mooy sëriñ Ibrahima Mbacké ñu gën ko xam ci sëriñ Mbacké Kajoor ibnu Mam Balla Aysa Mbacké ibnu Mam Maaram Mbacké waajuram wu jigéen mooy soxna Penda Buyo Jóob moom nag waajuram sëriñ Mbacké Kajoor moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko wattu gu rafet ginnaaw bi ci la ko sëriñ bu mag bi jël jébbal ko maam Cerno borom Daarul Muxti moo ko jàngal xam-xam ba mu géeju ci lool sëriñ Amar Fall Mbacké nekkoon ku ragal yàlla baax lool te tabe koo xam ne daawul nangoo téye dara lépp lu mu mës a yore rekk day jàpp ne sëriñ Tuuba moo ko yelloo mu yónnee ko sëriñ bi mu nekkoon ku dëddu àdduna te gëmoon sëriñ bi lool te doyloo ko sëriñ Amar Fall Mbacké mi ngi génn àdduna talaata ñetti fani gàmmu ci atum 1381 de l'hégire dëppoo ak mardi 15 août 1961 ca Mbacké Kajoor yal na yàlla dolli ay leeram te tas ñu ci barkeem sëriñ Touba.